mbokki Sénégal mbokki amateurs yi mbokki région de Fatick spécial ndéwénal la leen fans club bu Kër Ndour andil le surlendemain de la tabaski muy grand gala de lutte sans frappe di spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba ministre des sports maire de la commune de Fatick fans club bu Kër Ndour lan ngeen nar ñu ne lamb ju rëy kan ngeen ko dippe ñu ne ki sportu Sénégal yépp di tiitaroo ki commune bu Fatick bi di tiitaroo ak lu lamb di ko sagoo muy le ministre Matar Ba moom la ñu fas yéene sargal daal di cay teg 3 millions de francs CFA muy bés bu rëy ñu jàpp ko ci jaxaaw siin daal di cay toftal nag animation bu amul fenn ndax amateurs yi xam nañu ne saa yu mbéy ak lum feggoo ak Momo Ngom lamb jooju faaw mu wàcc faaw mu ala dawme faaw mu yëngu ba yëngu fu dara nekkul ñu am ci ay invité d'honneur ku ci mel ni Abdoulaye Ndour ministre conseiller à la présidence ku ci mel ni Badara Ndiaye maire de la commune de Thiaré Ndialgui ku ci mel ni Ismaïla Sène responsable politique ci Njabel Thierno Silla maire de la commune de Jaxaaw Siin ñu fas yéene cee décoré nag seen mag seen xarit seen grand frère bi taaw kër gi te dara ñaawul muy monsieur Babacar Ndour di jëmm ju bëgg mbokk ñu ne bés baa ngoog mbokki amateurs yi fans club bu Kër Ndour moo leen di woo waa lamb di woo mbër yi ci spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba muy le surlendemain de la tabaski fii ci Jaxaaw Siin mise ba di 3 millions de francs CFA. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziare ñu ngi fii écurie Waalo Lac de Guiers numéro 2 nag lañ fi fekk muy def ay appui avant comme ku nekk ci combat comme niñ ko tàmbali gisee ci moom rek di entraîner te amul combat di accompagner ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay problème ndax ku ne xam na ne Mbaye Tine Junior mu ngi jëm ci combat le 17 juillet digganteem ak Boy Yëmbal moom tamit fekk nañ ko fi waaye Lac moo ñu fi tax a ñëw dañ ko nuyu bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp su ko defee ñu waxtaanee tolluwaayu làmb Papis maa ngi lay nuyu di la ziar. waa Père maa ngi lay ziar di nuyu axlu làmb di nuyu sama fans yi di ziar waa écurie Waalo bu baax a baax di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggal Lac de Guiers numéro 2 waaw surtout écurie Waalo di ñaan yàlla def fi jàmm ak écurie yëpp. comme ni ma ko waxee rek amoo combat mais fekk nañ la fi ngay entraîner proposition yi moo commencé bari wala Lac day def ni mu tàmbali def. waaw la mi sa ñëw bi moom dafa ma xaw a bett parce que nga fekk may entraîné nee naa chaque jour que jëfee man ci entraînement la dëkk ci loolu lay nekk ci kii Waalo di entraîné ak samay rakk waaw ñu ngi ci daal waaw. kon daal day prévenir Lac bu amee combat day entraîné su amul day entraîné. waaw mais loolu la ma gars yi xamee loolu la nit ñi xamee entraîné chaque jour que jëfee rek waaw. mais da ngay meññee rek di raay mais doo ko def ay entraînement yu intense. non accéléré wuñu ko nag. dañuy raay rek bu ñu entraîné tey suba gannaaw suba beneen suñu toog noppalu waaw bañ a sonal yaram bi à 100% waaw ba yàlla def ñoom combat. proposition yi fan la toll combat yi parce que yàggul dara doon nañ fi coow sa combat ak Ama Baldé coow li bëri woon na ci torop ba ci ku mel ni Mougé déggoon nañ ne combat bi duggoon na ci ku mel ni Kajoor production di Ibrahima Diop déggoon nañ ko ci fan la affaire yi mujj. waaw man sama accord joxe woon naa ko pare joxe woon naa sama accord. sama grand Alioune Gueye moom lañ bàyyi woon lépp ci loxoom waaw bañ ma woowee tamit wax naa li ma leen di wax ñoom déggoon nañ ko ma leen woo leen sama ménageur jamono googu Péral dafa voyagé woon mu jëloon lépp ñu jox ko Alioune Gueye teg lépp ci loxoom képp ku mënta wax rek la Alioune Gueye grand Alioune Gueye ngay waxal waaw. leeral nga mën a andi ci combat bi lan moo ko teree taxaw ba léegi blocage bi fan la nekk. non du sama côté nag waaw fa laa mën a yem du sama côté. tegewul sama côté. kon bu ñu commencé démarrer combat bi Lac de Guiers yokkoon na ay entraînement am commencé waat dugg ci àll bi pour gën a blender. non maa ngi doon entraîné daal maa ngi doon entraîné nekkoon ci sama yitte waaw. nekkoon ci sa yitte nekkoon tamit ci logique gu bëri Ama Baldé comme ni mu la laaj. maa ngi woon samay mbir waxoon nañ ma joxe woon naa sama accord fa laa yemoon ak gars yi. réaction Jules Baldé lu mu defoon ci yow parce que. doon nga ko ñaan sax bu mu ci dugg na bàyyi rek nga bëreeg booy bi mais moom fa mu jàppoon ci loolu la jàpp ba léegi réaction ba par nu mu la def. waaw Père loolu mënu ma ci sori parce que Jules Baldé dafa ñu kilifa la ñun ñëpp mais mënu ma ci sori li mu wax ñëpp dégg nañ ko Sénégal gi yëpp dégg na ko kon donc du ma ci teg benn baat man bañ doxal ba ci kanam. pour Ama Baldé yéen proposition nga am. nee naa man du ma wax ak promoteur. mais terewul nag sa manager dina la rendre compte dina la diw woonam. compte ci kenn rek dinaa la ko wax mais rendre gu ma compte ci kenn. pour Ama Baldé promoteur yi démarché wuñ. déggoo ma ne la
buñ ma rendre compte ci benn mbër noonu laay taxee wax ko dama xam ne kii ñu ngi may démarché sama diggante ak moom. li nga xam koy mooy ndax sa combat ak Ama Baldé kese lañ dox wala am na yeneen combat yu ñu dox yoo xamante ne mënoo goo ko wax mënoo goo ci sori pour le moment. waaw donc nga dem laaj Père Ali wala nga laaj ko Père Ali grand Alioune Gueye ñooñu dinañ la wax lu leer parce que ñoom bu ñu jotee ay proposition rek dinañ ma woo wax ma. non waxuñ ma daal non non. sa diggante Tapha Tine promoteur yi démarché wuñ. non déggu ma si dara de bu ma si déggee dara rek naa ci wax dara. terewul bëgg nga koo may revanche pare nga pour may ko revanche. waaw amateur li ñu bëgg rek moom la ñu leen defal waaw. waaw bu ñu ko bëggee ka am benn problème ñu jox leen li ñu moom rek ne seen xol sedd rek parce que ñoom lañ fa nekkal waaw ñoom li ñu bëgg rek ñun bëgg nañ ko. ñu gis ni ponkal yëpp instant bi am nañ combat Lac de Guiers gis nañ ni bëri nga sa diggante ak Boy Niang daan ko avant Boy Niang kan nga bëree loon après Boy Niang Eumeu Sène daan ko yëpp ci même manière yi par avertissement nga leen gagné Lac de Guiers waroon a bokk ci mbëri nga xamante ne ñoo njëkkee amaat combat parce que Eumeu Sène bi nga bëree sax am na ñaari combat ci sa kaw lan moo tax Lac de Guiers boobu léegi mënul décrocher combat day laaj lu bari wala promoteur yi ñoo soogul ci. non Lac de Guiers laajul lu bari de Lac de Guiers laaj lu bari ñoom seen wërsëg a nekk ci làmb rek ñu am combat yàlla jox leen combat man bëri na waaw sama wërsëg ngi ci làmb mais bu ma waree am combat rek ma am combat père. parce que dégg naa sa combat ak Ama 80 millions nga wax doo ci wàññi dërëm pour combat bi. maa wax lu da nga dégg sama gémmiñ. dégg naa ko for naa ko ci weewu bëy de. leeral ko rek. ah waaw mais kon loolu nga dégg kay amul problème kon noonu la fa demee. loolu nga laaj 80 millions. yow yaa bloqué combat bi lag bul nëbbatu. yow dégg lu ma la laajuma dara kii laaj mooy sama ménageur te li mu laaj moom. 80 laaj. waaw mais ngeen dem laaj ko 80 tamit baax na. ah 80 la. non man laajuma 80 de sama ménageur moo laaj te li mu laaj man du ma ci tag baat. bu ci wàññiwul dara doo ci wàññi dara. dégg nga sama ménageur moom moo yor baat bi moo yor baat bi. man de lag gi nii man de lag say mbir mujjee na maa jaaxal 80 millions. dégg nga ne sama ménageur moo laaj loolu te li mu laaj man mënu ma si dara. sa manager bu laajoon 30 doo ko jël wala mu laaj 20. sama ménageur lu mu laaj rek buñ ci waxtaanee ba jubóo rek am benn problème. lag nag man li ma seetlu ci say wax moom dafa mel ne yow instant bi am nga gën a sawar ci bëri que yeneen champion yi. non waxuma la loolu de ba léegi waxuma la loolu de. tey waxee Ama dong nga fi nangoo wax. ah déet yow yaa ma laaj ci waxu ma tontu la. Tapha Tine mi nga xam ne nga ko yoxu woon instant bi mu lay rëbb boobu ba léegi kay. kan lay rëbb. yow rëbbul kenn. mu lay rëbb de xanaa xam nga dem na instant bi pour entraîner yi. pour kan. yow. man lay préparé ak say morom. ak samay morom ah waaw baax na ba ñu yegg ci dafa dem pour préparer wu man maa ngi nelaw ba léegi. nelaw koy defoo ko waaye nag Tapha Tine instant bi neexul dara de. préparé wu man préparé wu ma maa ngi fi toog di nelaw. Tapha Tine bi ngay bëre ak moom Tapha Tine kenn xamu ko ci xeex waaw te ponkal yi fi mujjee bëre yëpp ku ci nekk da laa dóor ba nangu la ci. man damaa màggul léegi moom màgg na léegi xam naa man màgguma wala ma aw ma expérience ci làmb nañ bàyyi ba avance bi taxaw rek loo ci wax dañ naan la daf ko njëkk a jógagul daf ko njëkk a def nii dañuy bàyyi ba avance bi taxaw ba avance bi taxawee dañuy xam foo wane ni bu njëkk ba tam. géej waaye instant bi gis nañ ni Alioune Seye amagul combat yow amagoo combat ñaari ponkal ñoo fi amagul combat ci ni xam muy Balla Gaye numéro 2 ak Sa Thiès Sa Thiès Reug Reug la jël Sa Thiès est-ce que xam nga ci moom ay qualité yoo xamante ni mën na daan Reug Reug parce que ñu bari dañ ni côté mbapat Reug Reug moo ko ci gën a fort suñu bëree bëri bu yàgg Reug Reug moo ëpp ay sens lan nga mën a wax ci combat bu ak ay qualité Sa Thiès. waaw yaa ngi ma wax léegi à propos de Alioune Seye 2 amagul combat. guy gi amagul. man Abdou Diouf maa ngi nuyu en passant suñu grand Abdou Diouf ah waaw xam nga ñun kenn du xëccoog suñu borom te yàlla bu tuddee ne Alioune Seye 2 day am combat day am bu tuddee ne guy gi day am waxee noppi grand Abdou Diouf ba ci man mii di wax ak yow kenn du xëccoog suñu borom ñun yàqamtewuñu ay ndaw lañ ñu ngi si milieu bi ñu ngi liggéey di joxe li ñu war a mën a joxe bu ñu waree am rek dinañ lekk yàqamtewuñu dara. li nécessaire bi lenn la rek moom mooy ñu ñaanal ñu yàlla may ñu wér ak gudd fan ba combat taxaw. Sa Thiès Reug Reug
tey booy xool mënuma wax dara ci Reug Reug parce que xamaluma ko dara lu dul gis naa ko muy bëri ci affaire mbapat simple yeeg ak arène bi moom mënuma communiquer ci moom mais su may communiquer ci sama petit frère laay communiquer parce que kooku xam naa ko lu mu bon contact nañ xam naa lu mu mën ak lu mu mënewul ñu ngi koy ñaanal yàlla ci bés bi mu jëm ni yàlla may ko ci ndam lu rëy ci barke Seydina Mohamed mais xam naa ne bu paree xanaa mu ñàkk pare mais bu paree dëgg ah sama xel day dal waaw lu leer laa la wax. pour Sa Thiès pare ban genre préparation la laaj digganteem ak Reug Reug. liggéey ak ay mbokkam jox ko ak moom jeex. nan nga tuddee liggéey ak ay mbokkam. maanaam liggéey li ko war comme par exemple mu dem ci gii dem contact dem dune dem géej ànd ak ñi mu war a àndal liggéey mat sëkk. lan la war a gën a favoriser ci combat boobu musculation bi contact bi wala yéeg dune. lépp kuy dem guerre doo bàyyi sa arme ginnaaw dune woo géej woo saal woo lépp la war a préparer na arme yi mat rek waaw na missile yi mat. ci xam-xamu bëre li nga gis Reug Reug di ko bëre ak li nga xam ci Sa Thiès comme ni nga ko waxee ni contact nga ak moom ba taay pour yow kan moo ëpp bëre. non man qualité Sa Thiès laa gis ci gaawaay ci mën bëreem moom laa gis du question lu ma ko xam moom moo tax nag de damay wax rek te yàlla tax Sa Thiès bu ñëw ci làmb rek amul dara lu ko téye macha allah waaw. beneen combat bi le 7 août la incha allahu rabbi muy Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux boobu tamit yaakaar naa ne mooy li bi gën a jege ci géejewaay nga gis ne keroog Lirou Diane déplacé wu ne dem ba kër guy gi seetaan nga ko jooyee mi lépp nag Benno Géejewaay moom moo ko ñor Benno Géejewaay boobu sax est-ce que Lac de pare na pour jàppale ci ki nga xamante ne moom mooy Lirou Diane wala ñu ñëw ci combat. waaw grand Lirou suñu kilifa la am na loo xam du waxu internet lu ñu war suñu diggante grand Lirou dinañ ko def loolu moom moo ñu ñor ndax lépp lu muy dox rek moom jàmm lay wër kon donc noonu jàmm googu muy wër. moom la ñuy ñaan yàlla moom biir géejuwaay ay kenn ñaanu ko fi yàlla jàmm lañ fiy ñaan comme mu ngi koy dox nag yàlla na ko ci yàlla dooleel mu réussir. ubbil nga ko say porte daal lépp lu nga xamante ne bëgg na ko bu ñëwee sa kër waxtaan ci ak yow dégg nga ko. du waxu fii sama diggante man ak moom la bu ñu déggantee téléphone rek dinañ gën a yaatal ma ak moom. waaye nag ubbil nga ko say porte. kan grand Lirou déggoo ma ne la grand Lirou loolu du waxu fii. loolu sama diggante man ak moom la. waaw nga dugg ci ay détails mais ba xam ubbil nga ko say porte pour bu ñëwee dañ ko. bàyyil ba mu ñëw dinañ gën a yaatal ma ak moom. dem kay la naroon ñëw dana ma woon nañ dem kër Lac waaye xam naa moom day wër di dóor rek xëy na loolu moo ko téye mais Balla Gaye Gris Bordeaux. Balla Gaye Gris Bordeaux waaw wax gi du bari nag man sama devoir leen la rek comme wax gi bari na dama koy ñaanal yàlla may ko ndam. ci li mu jëm loolu laa ko yéene te loolu laa pare pour ñaanal ko yàlla jàppale ko yàlla taxaw ko ci li mu jëm yàlla may ko ci ndam bu baax a baax waaw. wax ji du bari mooy la. wax ji du bari mooy la. maanaam bu ñu sori ci wax googu noonu maanaam waruñ cee sori leen la rek dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale yàlla taxaw ko ci li mu jëm. mais dañ ci wax ji dafa war a sori parce que combat bi dafa diis keroog dama tudd Balla Gaye rek Lirou jooy. looloo ko jooyloo le 7 bi moom nag nee na bañ na ba taay nee na ma le 7 bi jooyloo wu ma mais man dama jàpp ne combat bee diis rek moo tax mu jooy. père mënu ma ci sori nga baal ma mënu ma ci sori li ma am droit wax naa ko dama koy ñaanal en tant que frère man yéene laa am yéene boobu laay doxee yaa ngi dégg wax naa ñaanal naa ko yàlla na ko yàlla taxaw le 7 août yàlla na ko yàlla may ndam. ci nga yem ci loolu. waa ci laay yem. waaw non ci laay yem. loolu am na solo sa waay de Forza la bëgg a dugg. waaw diggante moom ak Forza combat la. loolu moo ko def combat. ah. moo ko def combat Forza géant la. ma ci lan yow xanaa xamoo kii déedéet Alioune Seye 2 nga wax de bàyyi leen ba combat bi taxaw boobu ngeen di comprendre waaw. Alioune Seye mi mën naa yëngal Forza. ndaanaa nay dugg ci gardam de. waxuma ko pour am lu ko neex de mais damaa xam jëmm ji barki yonent bi Alioune Seye 2 wallahi dama ko xam. Forza loxo bi neexul de. lan loxo bi neexul. Forza. Alioune Seye 2 loxo bi neexul.
wala Alioune Seye 2 ay loxo yi nagam la yor Alioune Seye 2 rek mu pare rek amul kenn kum ko te moom chaque jour que jëfee sax moom mu ngi ci man moom ay pare ñàkk pare yëpp xam nga lu wax xamee ma ko ci moom waaw moom liggéey laa ko xamee ñàkk caaxaan non bañu ma ko te yàlla na yàlla def mu taxaw waaw. li ma la fàtte woon Franc nee na nga ñëw mu ñëw ngeen bëre. kan Franc da ko bëgg combat bi non naa bàyyi ma jox ko Niang bu Ndaw. Franc day moromu Niang bu Ndaw. ah nga ne. Franc du moromu Niang bu Ndaw. man damay morom. xam nga waaye moom daal yow la laaj. ma lay laaj. mais moom moo la laaj yow dégg nga. waaye déggoo li ma la wax na jël Niang bu Ndaw. non du ma moromam comme Niang bu Ndaw du moromam man tam du ma moromam. mais am na combat moo kii Armé bu ngeen. bu ci Niang génne jàmm incha allah bu neexee yàlla te yàlla na ko ci yàlla may ndam bu ko yàlla may ndam bu bëree Niang bu Ndaw ah ba pare boobaa nag mën naa ko may li mu bëgg waaw. sinon doo bëri ak moom. lamb boolewule. non pour l'instant lamb boolewuñu xaaj ko ñu booy boole sax ma ak moom. gis nga dem def arène ba barki dem. lu sama yoon. feesal ko dell. et après. mais loolu la gars yi soxla. loolu problème la. pare di xeex di bëre. loolu problème am la sama yoon nekku si. nee na boo ko jëlee du ngeen nii le. maa ak moom. du ma ak moom moom Niang bu Ndaw la. non ba léegi sax moo ko Alioune Seye 2 bokkul ñu yoon. moom Niang bu Ndaw. su daanee Niang bu Ndaw daal nga may ko chance bu ko daanul. voilà léegi bu bëree Niang bu Ndaw pare. damm lan. xanaa day fekk Niang bu Ndaw da doon nelaw entraîné wul. kontaan naa ci yow. waaw bëgg ci yow père xanaa di ñaanal sama rakk yi nekk ci écurie bi ah. lamb dafa metti booy yi sonn nañ ñu ngi ñaanal autorité yi yàlla defal leen jàmm ñu gëstuwaat suñu rakk yi nga xamante ne ñoo nekk biir géejawaay yor flambeau géejawaay di tiitaroo géejawaay lu ko mel ni Papa Boy Djiné am na combat lu ko mel ni Niang bu Ndaw am na combat lu ko mel ni sama doomu ndey Orka yaa ngi dégg Alioune Seye Junior caat lu waaj caat Baye Ma Ndiaye numéro 2 mu ngi waaj yaa ngi dégg suñu rakk yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla may ndam képp ku am combat ci biir géejawaay maa ngi koy ñaan au fond du cœur yàlla na la yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed dama koy wax en haute voix képp ku am combat biir géejawaay yàlla na la yàlla may ndam ñu amul combat yàlla na leen yàlla may combat ñu am ci ndam parce que ñun géejawaay rek moo ñu ñor amul leneen lu dul géejawaay képp koo xam ne géejawaay ñoru la ñun ñorooñu wallahi azim géejawaay moo ñoom géejawaay la ñuy tiitaru géejawaay la ñuy ndamoo ci kaw ba ci suuf képp ku yor flambeau géejawaay yor drapeau géejawaay dem di jongante ji nga nekk mbër bu ndaw ba mbër bu mag ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed di wax ne kontaan nañ trop di ñaan yàlla def fi jàmm yàlla tappewaat xol yi surtout xol yi lu am importance la yàlla na yàlla boole xol yi te képp koo xamante ne tey sa xol rafet na yàlla na la yàlla fay sa xol ci barke Seydina Mohamed merci beaucoup maa ngi bëgg ñëpp. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi mbokki région de Fatick spécial ndéwénal la leen fans club bu Kër Ndour andil le surlendemain de la tabaski muy grand gala de lutte sans frappe di spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba ministre des sports maire de la commune de Fatick fans club bu Kër Ndour lan ngeen nar ñu ne lamb ju rëy kan ngeen ko dippe ñu ne ki sportu Sénégal yépp di tiitaroo ki commune bu Fatick bi di tiitaroo ak lu lamb di ko sagoo muy le ministre Matar Ba moom la ñu fas yéene sargal daal di cay teg 3 millions de francs CFA muy bés bu rëy ñu jàpp ko ci jaxaaw siin daal di cay toftal nag animation bu amul fenn ndax amateurs yi xam nañu ne saa yu mbéyeg lum feggoo ak Momo Ngom lamb jooju faaw mu wàcc faaw mu ala dawme faaw mu yëngu ba yëngu fu dara nekkul ñu am ci ay invité d'honneur ku ci mel ni Abdoulaye Ndour ministre conseiller à la présidence ku ci mel ni Badara Ndiaye maire de la commune de Thiaré Ndialgui ku ci mel ni Ismaïla Sène responsable politique ci Ndiabel Thierno Silla maire de la commune de Jaxaaw Sine ñu fas yéene cee décoré nag seen mag seen xarit seen grand frère bi taaw kër gi te dara ñaawul muy monsieur Babacar Ndour
Ndour di jëmm ju bëgg mbokk ñu ne bés baa ngoog mbokki amateurs yi fans club Boucar Ndour moo leen di woo waa lamb di woo mbër yi ci spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba muy le surlendemain de la tabaski fii ci Jaxaw Sine mise ba di 3 millions de francs CFA.